dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz SN TV MC Niass daal dina yëkki ay kàddu daal di koy jagleel la première dame bu Sénégal Marième Faye Sall lay daal di wuyoo gannaaw ba nga xamante ne nii rek daal dina koy yekk musiba ak mbelengaan nee na rek kile di Marième Faye Sall nekkul nit ku baax nit ku bon la te it lépp loo xamante ne nii rek Macky Sall daal dina ci dugg Marième Faye Sall moo ko si dugal MC Niass moo daal di yëkki yooyu kàddu gannaaw ba nga xamante ne nii sax ma nga foofu ci bitim réew nee na rek métital ñi nga xamante ne nii rek ñi ngi ko koy tekk ci réew mi tax mu daal di fay jugee daal di dem foofee ca réewum États-Unis ba nga xamante ne nii rek fa la nekk ci jamono ji moom daal nee na Marième Faye Sall nekkul jigéen gu baax première dame la boo xamante ne nii rek njiitu réew mi di Macky Sall lu mu dugg rek moom moo ko si dugal mu mel ni rek MC Niass tamit daal di nay dal ca kaw kële di tamit di Macky Sall ndaxte rek nee na nguuru Macky Sall di jàpp nit ñi di tëj di génne nu mu leen neexee nee na loolee nekkul yoon mettital ak ñi nga xamante ne ñi rek ñu ngi faat seen i bakkan ay nervi yoo xamante ne ñi rek ñu ngi leen teg ci réew mi loolee daal di koy metti tax mu dal ci kaw kële di Marième Faye Sall ak di dalaale ci kaw ki nga xamante ne ñi rek moo di njiitu réew mi di Macky Sall nee na Marième Faye Sall nekkul nit ku baax.